فرب خديم من خال أجب داعي الله أم الكنين كي وخوخم والله والمجرمين مشركين نالوا خسران إن دينكم مقالا ولا إله إلا الله محمود رسول الله آمين يا محبود غاي بولن راغال كين كودول إلهي اك يوننام با دومي عبد الله بوبم راغال يالا فغن فرايا وغن سوجي كدوخ ديبي درايا روح الاله كين نيم مرسول ابن الامام منتظر لاول مام سيدي ني بر فا يالا سين يالغا بوله sa se paman dana la nya nal dole ababakar omar usman wa ali yo ya bole se ni may dindi tal ganya kuy jema goti sa mari buna ko ndax wex wen tere tuné way dago ñewuy won yenen ba ca bam wote mu japp ga ñabole xol ye foté ku fi tebal ci yalla ji jamaan neugum dogal ba mbaduwe sudano ku weddi alku donte lawliya yo ni tabine ci am na ngeen ci yow yalla mo yoni mom la wax fa yo fo ba njindi be la mbokke pake fo ñu nan ko wax ji reyna ya limam mu yek ba tam wax ja kaw nu yemo bay lay jangul bindul gise fi ko gisere xam xam ba ca dennam xajul ci tere yonen bu yalla yoni li laware ndaw ñak jige ñegam serin serere kon lu ngeen fi deeti jang sa wara yaay lolu lebi wolo lawon bu ya dafeñ feñon na mak gañu bax ñe bolo seti waxam ja muy juwo ñu wolo am ca ñu jomlu gantu ngir keñano ku and ak ñoon deg bodo sanano خفت الدين كفر روح الله أباك من سور في دين الله ما وخف توت سي جلور بغانيا دي قصا بيا كي سير تبك سخون لمبر مخدي بول كي بان سنگر نيوك دان مي دولي yalla la fal amirul mu'minina weddi fi say wax jabam jennelna sa tura jit sa taxaway ci mu ro walay defu la ja wala kenen ci gewbe billahi baylay rafet na dine ngindu maso weddi sang kute fa ba
am libaso wa man yarju ila jinanillahi khadamuhu fa'lam huwa wallahi yefri sax yaras na sax njaboto dir mam lima mulay miray mi boto ayena jow ayena fel rambajo moni musal moni fajal ay ajo digeub yalla ba ñepp doon la seeno ñew ñu gem ñewolul dafeeno weddi masta juri doom yi daago mudde di jam ma ngallawa ay bulnaago yonen bu wote layu xel wa jeexna ñe degg tay tan xam lu seen xol deena sa mam limam rafet na ay malaan ndax leer yonen moko sol jawaa billahi su ko xatum sabaw na ñeppanaano marwa ni ray ñe gantu ngir kanyano mawul seydi besu payor ba ku bañ mu am kero dona ni tube mawul seydi besu payor ba ku bañ mu am Allah dona ni tube yalla lay ki lay borom xarba way ngagne san ngen dungen war baho lumay digal julit mu war kawar ma yal nan ko man ndax mo dile ralum dirne billahi ut sam ngeureum bay tak nit jenero mo gan junni dinaro bay lay may wut sam ngeureum bay tak nit jenero mo gan junni dinaro kon salli wa salliman ala dawami liman daa